kon ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu danga wuti benn gàtt benn xar nga joxe ko bu dee da nga am juróomi giléem wa fil baqari bu dee nag ci nag la maanaam kon jur gi nga yor di ko yar ay nag la indi chargeur bi salaasuuna muy fanweer baqaratan ci ay nag waaw nee na bu dee nag pour nga génnee asaka nisaabam dégg nga mooy fanweeri nag faaw nga am fanweeri nag mu doog a nekk nisaab mooy lim bi nga xam ne moom ngay am ñu doog la wax ne war nga cee génnee asaka mais boo ko amul asaka maanaam waragu la ca de nag faaw nga am 30 nag ñu doog laa wax yow kat sa 30 nag yi sëñ bi war nga cee génne asaka nga ne lan lay génne ñu ne la way ji bu dana war fii ci moom ijlun ijla mooy nag wu ndaw aw sëll naa sëll la ko wolof di wax bu ma juumut dégg nga aw sëll tabiyon tabiya daxala boo xam ne dugg na fi saaniyati ca atum ñaareel ba voilà tabiya bi moom léegi bàyyil ma xool ko ci téere bi parce que jëlub téere na danga koy jàngale te jàngoo ko moom yenn saa yi nga gis baat boo xam ne danga ko dem xoole ijlun aw sëll tabiyon te mooy tabiyon mooy sëll woo xam ne kon dafa am ñaari at dégg nga waaye bu dee waaw moo sax da mu ne daxala tàbbi na fi sànneeti ca atum ñaareel ma waaw kon firi na ko sax maanaam bu dee ne dangaa am ci nag am nga fanweeri nag mooy 30 nag bu boobaa kon léegi dañ naan la na nga génnee nag woo xam ne tabiyon la tudd wala ijla boo xam ne tabiyon lañ koy wooye mooy nag woo xam ne léegi dafa am ñaari at dugg na ci atum ñaareel maanaam am na at mu mat ba dugg ci atum ñaareel ba waaw bu dee kenn daa wax ne ibnu amayni dégg nga ba pare zakarul maanaam nag woo xam ne góor la ba pare am ñaari at bu boobaa moom lañ naan ko génnee ko mu nekk sa azaka pour 30 nag yi nga am kon ci nag pour nga génnee azaka faaw nga am 30 nag mais li fekk mëtalagoo 30 muy 29 jëm 29 30 li fekk mëtaloo 30 kenn du la wax nga génnee azaka nga warul la daal boo matalee 30 nag bu boobaa war na la da nga war a génnee azaka booy génnee azaka nag wu am at ba dugg ci atum ñaareel ba ngay génnee fii nag am na yeneen yu war a leeral waaye xam naa loolu yi day bàyyi ba ci téere yu mag yi rek parce que téere bi moom day tënk rek waaw téere bu ñuy tàmbalee rek la waaye boo demee ci téere yu mag yi danañ la wax léegi ki nga xam dafa am lu ëpp juróomi giléem moom par exemple dafa am fukki giléem kooku lan la war a génnee asaka parce que ki am juróomi giléem nga ne ko wutal ab gàtt nga génnee ko waaw léegi ki nga xam dafa am léegi téeméer giléem nag bu dee nag mii ki am fanweeri nag la wax waaye léegi ki am 60 nag par exemple wala 50 nag voilà yooyu dana la ko wax ca ci téere yi ci topp comme lu mel ne risaala bi dana ko indi ku mel ne muqaddamatul hizbiyya bi dana ko indi insha allah waaw ibnu asir moom laa yaakaar ne moom laa ciy teg bu asmaa bi jeexee waaye après ibnu asir moom danañ dugg ci yeneen téere yu mag yi commencé woo insha allah wa fil xanami bu dee ci gàtt moom arbauna juróom ñeent fukk la saatan ci ay gàtt alhamdulilah bu dee nag ci gàtt la maanaam xar la wala bëy pour nga génnee asaka faaw nga am 40 xar
wala nga am 40 bëy waaw wala nga am benn bu ne boo leen boolee daal dégg nga dana mat 40 la moom la naan fil arbaina dëni saatan tazkiya yunta ila 20 min ba'dil mi'a bu dee ci gàtt moom xar wala bay faaw nga am 40 pour ñu dog la wax ne da ngay génnee azaka booy génnee azaka it da ngay génnee ab gàtt moom it nga génnee ko muy azaka wama lépp loo xam ne zaada dolli ko ne fa fii nekk na ci tafsilun ak teqale waaw léegi par exemple bi nga amee ñeent fukki gàtt dana la léegi génneel benn gàtt wala ñeent fukki bëy mën na nekk wala sax boo xoolee li nga am ci bëy ak ci xar boo ko boolee mat na ñeent fukk kon nañ génne benn gàtt léegi maanaa bu dee ci giléem yi dana la woon boo amee juróomi giléem war nga génnee benn gàtt muy azaka bu dee nag boo amee fanweeri nag war nga génnee benn nag wu ndaw muy azaka léegi nag lépp lu ci dolli ko nag mooy li ma doon wax léegi bu waa am nag teqale bu dee xar la par exemple léegi dana la boo amee ñeent fukk waa léegi tey boo amoon 100 nag 120 2 ans voilà day changer nga war a génnee day li nga am su yokkoo rek asaka ji day daal di yokk waaw am na nag nu muy yokk ba toll asaka bi doo ko yokk am na ab diggante waaye loolu moom comme ñu joxante ci diggante rek insha allah ci téere yi ci kanam wa fi zahabi bu dee ci or mooy wurus xisruuna juróom fukk la diinaaran ci ay diinaar yej bu dana war fii haa ci moom rubul ushri kaaru fukkeel bu dee ci azahab wurus moom da ngay am 20 diinaar dégg nga ñaar fukki diinaar bu ko defee asaka doog laa war loolu mooy nisaabam dégg nga bu ko defee nag boo demee ba di ko génne yej bu dana war fii haa ci moom rubul ushri kaaru fukkeel ba kaaru fukkeel ba maanaam dañ koy xaaj fukki xaaj buñ ko xaajee fukki xaaj yooyee ñu xaajaat ko ñeenti xaaj benn ba moom ngay joxe azaka boo ko xaajee fukki xaaj nga jël benn boobee moom ngay xaaj ñeenti yoon boo ko xaajee ñeenti yoon benn boobee ngay joxe asaka boo ko xaajee ñeenti yoon mu nekk ñeenti xaaj da ngay jël benn ba joxe ko asaka loolu moom la ñuy woowee rubul ushri moom ngay génnee bu dee ci or daf la wax nag ay su maanaam ñaar fukki diinaar loolu mën na compliqué ci suñu jamono waaye léegi da ngay jàpp 85 grammes or rek boo ko amee wax yow bu dee li nga am ci or boo demee ca ñuy peser or ne leen peser leen ma ko bu ñu ko peser danañ mat 85 grammes kon bu boobaa asaka war na la ca léegi nag noo koy génnee boo bëggee génnee asaka bi noo koy génnee da ngay jël loolu nga am ci or nu mu mën di toll nga diviser ko par 10 dana am résultat bu mu la jox résultat ba mu la jox nga jël ca benn rek par exemple boo ko diviser woon par 10 mu jox la maanaam 8 boobu da nga koy jël nga diviser ko par 4 8 boo ko diviser par 4 day nekk 2 kon 2 yooyee moom ngay jël nga jox ko nga joxe ko asaka waaw yaakaar naa li ma wax leer na
li nga am ci or ni mu toll da nga koy diviser par 10 10 yi nga jël benn boobee nga diviser waat ko par 4 yooyu nga jël benn ba muy sa asaka noonu lañ koy génne. bu dee ci xaalis it noonu la moo tax wa fil fiddati bu dee ci xaalis it mi ata dirhamin ñaar téeméeri dërëm la. ñaar téeméeri dërëm la dërëmi yoon nag moo ko tax di wax yeji bu dana war fiyaa ci moom ruppul usri kaaru fukkeel moom it ay dan ba tey mu ne bu dee ci xaalis it noonu la ruppul usri ngay génnee nisaabam it ñaar téeméeri dërëm la waaye ñaar téeméeri dërëm nag ci dërëmu yoon loolu tey buñ ko xaymaa ci sun xaalis CFA bi moom it mën naa bari waaye léegi gannaaw xaalis moom yëmut fenn day yéeg a taxaw da ngay seet da nga koy xool ci or ñaata lañ la waxoon mooy nisaabam mooy 85 grammes dégg nga 85 grammes mi or yooyu boo demoon di ko wecciku ci xaalis ñaata la war a doon boo demee léegi ñun kiy jaay or mu ne la 85 grammes kat or temps la ci xaalis CFA wala temps la ci sa xaalis euro wala temps la ci xaalis dollar lim boobee mu la jox noonu jàppal ne mooy asakay xaalis booba nga xam ne léegi kooku moom du changé de or moom du changé li ci ëpp kon wala ab changé gaawul dégg nga moom boo ca amee 85 grammes 85 grammes yooyu léegi xoolal lu mu tollool ci xaalis bi nga bëgg a génnee asaka boo ko xoolee ñu ne la léegi 1.400.000 la kon jàppal na 1.400.000 léegi mooy nisaab ci xaalis boo ko amee war ngaa génnee asaka bu dee dañ koo xayma ñu ne la 3 millions lay doon kon jàppal ne 3 millions mooy xayma ci xaalis CFA boo ko amee war ngaa génnee asaka loolu nag jar na defaati gëstu moom xool lan lay tolloo ndax li tax léegi xool ko ci xaalis di xaw a jafe mooy par exemple 85 grammes or yooyu mën ngaa dem ne léegi ñaata la ci xaalis ñu ne la 600.000 la kon xam nga léegi 600.000 mooy nekk asaka ci xaalis CFA moom mooy nekk nisaab nga xam boo ko amee war ngaa génne asaka léegi ñu toog ñaari at nga yóbbu 85 grammes or ne leen léegi ñaata la ci xaalis ñu ne la léegi par exemple 1.200.000 la te léegi daawaati jéeg ba nga demee dañ ne la woon 600.000 la kon xam nga léegi maanaam xaalis bi dafay yokkuwaat daanaka tegaat nga ci xanaa maanaam lu ëpp 500.000 kon moo tax léegi tey boo ko fixé ci 600.000 par exemple léegi maanaam sa asaka mën naa 600.000 mënut a nekk asaka at mu jot di continuer waaw loolu mënta ne xëy na moom it bu ñu demaatee ca téere bee Siraaju Salik bale danañ ci gën a def la ay leeral insha allah gën a préciser maa ngi jégalu sax ci xaw a guddal bi ci téere bi moom téere commencé la rek wa tijaaratu mu ne commerce it tu xawoo mu def na ko xayma waaye ji bu tey war fiyaa ci moom ruknul usri kaaru fukkeel ba tey dégg nga bu dee commerce la it commerce moom it dañ koy xayma liñ lay yoreel ci bor li nga war a fay dégg nga marchandise mi yépp moom it ngay xayma moom it génnee kaaru fukkeel comme ni ma ko waxee woon rek mooy maanaam booy xayma marchandise mi it ku la yoreel bor te nga yaakaar dana la ko fay it da nga koy xayma waale loo xam ne bor la it da nga ko war a fay nga xam ne moomoo ko ba tey it nga génnee ko ci bu ko defee maanaam la ca des noonee la lépp ngay xayma nan la toll bu ko defee bu dee mat na nisaab nga génnee ca ruknul usri mooy da nga koy xaaj fukki yoon yooyu nga xaaj ko ñeenti yoon ne benn ba ngay génnee muy asaka
wal xubóobu mu ne grain yi mooy pepp yi nga xam ne ay doom lay doon gerteeg yooyu yëpp ci lay dugg xamsatu awsuqin mooy juróomi awsuq wa yajibu te dana war it fiihaa ci moom dégg nga al ushru ak fukkeel illa isa suqiya dara neem nàndaleef na ko mooy rooseef na ko bi àllatin ci jumtukaay kon fa fiihaa war na ca nisful ushri genn wàllu fukkeel ne awsuq nag nee na la awsuq mooy sittuuna saan moom na la leeral noonu ci suuf bind yi nga gis ci suufa suuf kon nga xam ne léegi nee na ñetti awsuq day tolloog salaasu mi at saa waaw ñetti téeméeri saa voilà bu dee xeeti pepp yi dana dugub ak gerteeg yu demee noona yépp dégg nga boo cay génnee asaka nee na ci gàttal rek bu ñu la ko doon ci faaw nga am ci juróomi bëriga dégg nga bëriga gerte faaw nga am juróomi bëriga gerte juróom benn bëriga laa bëgg a wax maa ngi juum sax dégg nga bu doon ci dugub la it faaw nga am ci juróom benn bëriga léegi pour mën a génnee asaka pour asaka doog laa war loolu mooy nisaab bi comme ni ma ko waxee woon nii ci ana nisaab ba sax voilà bindoon naa ko nii nisaab mooy somme bi nga xam ne moom ngay am ñu doog laa wax ne da ngay génne asaka faaw nga am juróom benn bëriga boo ko defee nag al ushru ngay génnee ak fukkeel ngay génnee maanaam da nga koy xaaj fukki xaaj nga génnee benn ba mooy asaka lu dul ne yow bu dee ne mbay mi yow yaa ko roosee yaa ko arrosé pour mu sax bu boobaa yow fukki xaaj yi boo ko xaajee fukki xaaj benn ba da nga koy xaajaat ca digg ba doog koo génnee maanaam boo ko xaajee 10 yooyu da ngay jël benn ba nga xaajaat ko ca digg ba doog ko génnee bu dee nag yàlla ji moo doon taw ngay bay nga xam ne yàlla moo la rooseel kon bu waa boo xaajee fukki xaaj muy 10 da ngay jël benn ba nga génnee ko asaka bu dee yaa ko doon roose nag benn boobee da nga koy xaajaat voilà parce que li yàlla roose dajoo maanaam defoo ci coono roose bu dee li nga xam ne yaa ko rooseel sa bopp nag def nga ci coono roose parce que yaa wut ndox yaa ko roose loola ab coono la moo tax kon léegi bu dee fële moom benn ngay génnee bu dee fii nag xaaju benn ngay génnee est-ce que duñ taxaw foofu kii bi mi ngi waaj a gudd xëy na li ci des bëriwul sax waaye zakatul fitri noonu lay indi asakay murum koor waaye vidéo bi mooy waaj a gudd voilà moo tax da xaaral ñu yemale ko foofu rek bu ko defee incha allah bu ñëwee suba ñu dalee foofu continuer kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko sant lépp lu ci dem ki ko doon jéem a leer la te jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.